xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté saagaati na li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu ñëw ci kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la loolu fii ci réewum Sénégal ginnaaw élection législative yi bi mu jàllee ba ñu ko invité foofee nga xam ne moom moo di C7 TV yëkkati na ay kaddu yu ñàkk teggin teg ko ci kaw li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal ndax nee na képp koo xam ne woteel nga kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko jàppal ne yow nit ku alku nga loole rek la ay kaddu yi kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté waaye yooyu le kaddu waruta metti kenn ndax kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté du c'est la première fois muy wax kaddu yu ñaaw waaye itam moo xam ci kum manti doon ndax moom Moustapha Diakhaté bokk na ci Sénégal ñi nga xam ne ñoo fi njëkk a saaga li nga xam ne moom moo di yonente bi kon nag kaddu yi nga xam ne wax na ko di wax ni képp koo xam ne woteel nga Ousmane Sonko jàppal ne nit ku alku nga nit ku alku nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne yàlla daf ko daal di boddi maanaam koo xam ne yàlla daf ko daal di mere waaye itam nit ñi nga xam ne ñoom la dëkkal itam waaye itam di dund ak ñoom ci kaw suuf dañu ko boddi te aussi tamit dañu ko wan li nga xam ne moom moo di ginnaaw kon nag Moustapha Diakhaté kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ndax magum jëmm mu toll ne moom Moustapha Diakhaté waruta waxee nii di wax ne képp koo xam ne sénégalais nga waaye itam wooteel kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko jox ko li nga xam ne moom moo di majorité boo xam ne daf koy mën a liggéeyee li nga xam ne moom moo di réew mi di réewum Sénégal jàppal ne nit kookee nit ko alku la kon nag loolee ay kàddu la yoo xam ne yu ñaaw la yu kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté yëkkati na ko waaye yooyu la kàddu nag waruta metti kenn koo xam ne yàgg nga chiffre kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté ndaxte moom Moustapha Diakhaté musta wax lenn lu baax ci régime bi nga xam ne ñoo fi daal di nekk moo xam ca jamono ba nga xamee ne ña ngay nekk ca opposition bi ab safaan rek la daan jël di ko teg ci kaw kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko kon nag yiile kàddu waruta metti benn sénégalais donte na sax kàddu yu ñàkk teggin la yoo xam ne moom magum jëmu mii di Moustapha Diakhaté yëkkati na ko teg ko ci kaw li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal ci mag moo xam ne dafa war a defar waaye itam ci mag moo xam ne dafa war a xool lépp loo xam ne dafay jariñ lii nga xam ne moom moo di réewum Sénégal mu ànd ca ku ne xam ne ne lii nga xam ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye indi nañ ko ci réew mi di réewum Sénégal projet la boo xam ne sénégalais yépp ñoo ko bëgg moo tax ñu jox ko li nga xam ne moom moo di majorité foofee ca pencum ndawi réew ma kon nag moom defar moo ko war waaye nag li kii nga xam ne moom moo di Sa Ndiogou di wax saa su ne mu di nañu ñaan yàlla rek kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté mën a daal di gudd fan bu ko defee mu gis li nga xam ne nag sénégalais yi doon nañ ko daw waaye itam doon ko xeex ci kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko kon nag gudd fan la ñuy ñaanal kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté bu ko defee mu mën a fekkee njariñu li nga xam ne moom moo di Sénégal waaye itam ak mag ñu mel ni ñoom ñi nga xam ne dañoo soxor jàpp ne régime bii nga xam ne moo fi nekk du réussir lii nga xam ne diglante na ko askanu Sénégal. ëllëgu Pape Djibril Fall ak ki nga xam ne moom moo di Anta Babacar te ñoom boo xoolee bi ñu duggee ci li nga xam ne moom moo di politique yàggul ñenn ñi sax ñi ngi naan élection yi ñoom ci la ñu jaaree demee li nga xam ne nag moom moo di retraite maanaam seen carrière politique ci lay daal di yàqoo naka nga jàngatee loolu ak ëllëgu Pape Djibril Fall. dañuy wax ci politique. que yenn erreur yi boo ko defee. yow pour nga jógaat du yomb. te kooku nga jëkk a wax man vraiment man bëgguma taxaw ci ay mbiram sax. kan ci Pape Djibril Fall. bëgguma taxaw ci ay mbiram. lan moo tax bëgg yàlla. non dama jaralul may jàkkaarloog sénégalais yi di waxtaan. di attardé wu ci kooku daal. ndax li mu def. li ci gën a doy waar. mooy ay discours yu doy waar yoo xamante ni amul place ci politique yenn saa yi daf koy yëkkati. mooy boddi konte ci wàllum xeet. di wax ci mbirum xeet def na ko ci bi mu demee Daara Jolof. ñi régime bi dañ leen a contre. moo tax ñu génnee fi ministre de l'élevage te loolu du dëgg. ci taarixu Sénégal. ministère boobu. ak agriculture. dañu yàgg ànd. Macky Sall moom moo fi ñëw. di séparer ay ministères yoo xamante ni dañu yàggoon a ànd bu mel ni élevage ak agriculture.
régime bi ñëw boolewaat leen mu dem ci ñu dem ci dëkk boobu. ngir bëgg seen ay voix. di leen wax ni leen régime bi dañ fi génnee ministre de l'élevage te ministre. docteur Mabouba Diagne moom moo nekk ministre de agriculture ak élevage. kon kooku vraiment man te yaakaar naa sénégalais war nañ ko boppam ku dem sa première élection 2022. législative nga am 56 000 voix. nga dem présidentielle. un an et demi après. nga am 15 000 voix. gis nga écart bi ni mu yaatoo nga jóge ci 56 000 voix dem ci 15 000 voix. tey jii nag mu dugg ci coalition boo xamante ni moom wuurut ni dana dellu assemblée nationale. bu fekkee maanaam mën naa jël place kii nga xam ne moom moo di Déthié Fall ndax ku ne xam ne Déthié Fall génn na ci coalition bi tamit. ñoom seen coalition ñaata député la ñu am bëgg naa. seen coalition xanaa gën kaa gàtt danañu am 7 députés. te moom septième place la taxaw. non mën na fa bañ a àgg. mën na fa bañ a àgg. mais septième place la taxaw de bu fekkee Déthié Fall génn na rek moom mën naa am chance dugg. mi ngi ci septième place bi. mais ñoom mën nañu bañ a am 7 députés. mën nañu bañ a am 7 députés. jàpp nga ne coalition takku wàllu ñoo leen ëppale ay député. takku. wàllu normalement. takku wàllu gagné na 4 départements. gagné na 3 départements yi nekk ci région de Matam. ak benn département bu nekk ci Tambacounda. ak ci diaspora bi. am na fa benn département muy Afrique du Centre. takku wàllu moo gagné Afrique du Centre. mooy ay RD Congo Brazza Cameroun. Gabon. département boobu mooy Afrique du Centre ñoom ñoo ko gagné. takku wàllu moom moo ko gagné. ku gagné 4 départements ku gagnéwul benn département moom. takku wàllu naturellement moom moo jël deuxième takku wàllu. am na lu ëpp 10 députés. léegi dañuy des ba tey ci ëllëgu ki nga xam ne moom moo di xam naa da nga ne ñëw ci sama leader waaye faaw ñu waxtaan li nga xam ne moom moo di actualité bi. lan mooy ëllëgu ki nga xam ne moom mooy Anta Babacar Ngom moo ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall sorewun ci li nga xam ne bi ñu duggee ci pencum ndawi réew mi bi ñu duggee ci li nga xam ne moom moo di langue politique bi boobu. Anta am na profil bu baax. am na profil bu baax mais bu deful ndànk dana ko yàq. mais est-ce que jàppoon ne yàq na ko ba pare tamit. non mën na am daal bu teelee comprendre. mën naa jéem a def politique ndax tamit bëriwul. xale bi sax moo bañ ko tuddee xale bu jigéen sax mais koo xamante ni nekkul mag. nekk jigéen. di def politique. comme moom. ba pare mu jugee ci milieu bi nga xamante ni fi la jugee muy milieu des affaires. mu nekk femme d'affaires. ñëw ci langue politique gi. te entreprise am tamit. bu amee loo koy mën a reprocher ci problème yi mu amoon ca Ndingler ak yooyu. entreprise la boo xamante ni def na ay preuve am Sénégal. nga bëgg a ànd ak ñoo xamante ni benn mooy. amuñu programme. dañoo xamadi. seen politique lenn rek la. mooy wax ju ñàkk teggin. ak saaga. mosuñoo taxawal benn emploi Sénégal. amuñu programme nga bëgg a ànd ak ñoom loolu pour man yàq sa image la. yàq sa image. adduna bi nag fi mu toll. dëgg la réew yi gën a mag sax. ñoom faluñu jigéen dëgg-dëgg. loolu tamit xëy na adduna bi ñoo pareegul ngir di fal ay jigéen. mais ñoom ñu am solo lañ. ci ni réew yi di doxee mooy jigéen ñi. te yaakaar naa li ci ëpp solo may wax ne adduna bi pareeguñ pour fal jigéen. li ko gën a fësal mooy Kamala Harris ak élection yi doon am foofu la ci Amérique le 5 novembre. Kamala Harris bu nekkoon góor la mën naa am dina gagné Donald Trump. mais mi ngi noonu Marine Le Pen ci France tamit xëy na bu nekkoon góor la gagné na élection. jigéen boo xamante ni mujjee woon na at yi ñu génn. bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo ëpp doole ci àdduna bi wala di jiite ay réew yu mag mën nga ni. ki nga xamante ni moom moo nekkoon premier ministre bu Allemagne nga ci mën a wax mooy Angela Merkel mais à part moom. bëriwul daal adduna bi même dëkk yi gën a développé Sénégal sax ñuy fal jigéen mais gëm naa ni at ci kanam. jigéen ñi danañ tàmbalee am ay sens ndax noonu la adduna bi tëddee
ndax adduna bi amoon na ay jamono ñi ñu daan fal mooy leader politique yi ñu tuddee ñuy def politiquement correct ñooñu lañ daan fal